الذكرى TV. الذكرى تنفع المؤمنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cheikh Mouhamadou Bachir man dama am benn laajte Taha Thiam la tudd maa ngi laajte fii nag ci numéro téléphone Alsane Ba. benn jigéen a ngi nii boo xam ne benn jëmm la yor, ñaari tànk la yor, ñaari loxo, waaye dafa am ñaari bopp. ñaari bopp yi itam kenn bu ci nekk mu ngi wax, ñuy ànd di dawali oto di def lépp. jigéen jooju nag may laaj ko bëgg a takk ndax l'islam dana ko maye, parce que ñaar la ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay taxal juddu nag lépp mel noonu, ñaari bopp la daal. léegi nag kooku noonu ndax nit mën na ko takk, booy takk benn nit ngay takk wala ñaar, wala kooku noonu bu dee ne génn na waajuram génn naa donoom ñaar la ñuy am wala doon na kenn. waaw loolu daal laa bëggoon ku ñu ci leeralal, parce que dañu gis loolu ci réew mi ñu koy laajte. jasaakumullahu xayran. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf mbokk mu baax moom di Taha Thiam ci question bu am solo boobu mu fi yónnee mu jaar ci mbokk moom di Alxasan Ba ca Angleterre. ñun ñëpp ñoo ko bokk déggandoor ci tënk laaj bi rekk. jëmmi doomu aadama ngi joo xam ne yàlla dafa dogal mu ganewaale àdduna ak ñaari bopp, ñaari tànk nag la am, ñaari loxo comme ni ko yeneen doomu aadama yi di amee, waaye bopp bu moom ñaar la. muy laaj ci kookee tey luy àtteb lislaam ci moom bu héritage taxawoon muy ndona, benn cër lañ koy donnloo wala ñaar. bu sëy taxawoon it nees koy séyalee, nees koy jàppee ne ku koy takk benn nit ngay takk wala ñaar. la xawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. mbokk yi ñun ñëpp ñu bokk xam ne xeetu jëmm yi nu mel daa bokk ci liy tegtale kàttan ak yàlla gi, waaye it di dëggal waxam ju tedd ji di alquraanul karim. yàlla ñu waxoon ca suratu ali imran ay 6 ne huwa alladi yusawwirukum fi l arxaami kayfa yashaau la ilaha illa huwa al azizu al xakim. mu ne moom yàlla dong mooy ki leen melal ni ngeen mel, te boobu yéen a ngi ci seen biiru wayjur yi. mu melalee leen ko nag ci anam gim ko soobee moom yàlla, daldi ne moom dong mooy buur, mooy ki not ci nguuram, waaye it mooy ku xarañ ki. kon dëggal na waxu yàlla ji, waaye feeñal ne it kàttan ak yàlla gi bu ñu gisee jëmmi doomu aadama yu mel noonu ci bindre. waaye ñun ñëpp ñu bokk xamit ne lii lu yàgg am la ci histoire. duul rekk dañoo ñëw ba ci mujj ak jamono muy doorat di am kam ni ko ñenn ñi foogee. ku gëstu histoire ci taarix danga gis ne xeetu jëmu yi nu mel yàgg nañ feeñ ci jamono. waaye nañ xam ne it nag ay doomu aadama lañ, maanaa ay nit lañ. kon li valable ci nit yépp moo valable ci ñoom. pour jox la ay firnde rekk ci ne loolu lu yàgg am la ci àdduna, bu ñu delloo ci aalim bu mag boobu di ibnul ammad, téereem boobu mu tuddee chadaraatu zahab, nettali na fa ne bu ñu tollee ci 5e siècle ci gàddaay gi, tolloo 458 hijriya, ibnul athir ak ibnul jawzi ak limaamu zahabi ak limaamu suyuti yépp nettali nañ ne xew-xew bu mel ni bii ngay wax xewoon na ca Bagdad mu ngi ci Irak tey. xale bu jigéen bu gane àdduna ñu gis mu am ñaari bopp, tabaarakallahu. naka noonu boo wàccee ci aalim bu mag boobu di alxaafid ibnu kathir, ci téereem boobu muy tuddee albidaayatu wa nihaaya, nettali na fa ay xew-xew yu bari yu mos a xew ci histoire ci façon jëmm yi.
ba nettali ci sax boo xam ne moom ci jëmi boppam moom fekkee na boobu. loolu mu ngi xewoon ci 8e siècle bi tombeeg 743 hijriya donte moom ibnu kathir bi mu fekkee mu ngi wane ne boobu moom ñaari nit la waaye seeni jëmm ñoo taqaloo c'est-à-dire day am ñeenti tànk ñeenti loxo aywa dem ba muy jeexee. bu ko defee nag lislaam tëral na ay àtte ci xeetu jëmm yi nu mel naka la seen mbir di demee. ma joxe ci exemple bu dul ñaari masala yi ngay laaj sax lu mel ni njàpp tey bu ci yegg si woon am ñaari bopp buy masaxa benn lay masaxa mu doy wala day masaxa ñaar yëpp. bu ñu delloo ci téere bu barke boobu di almajmuu ki ko taalif di aalim bu ñu xam bu yaatu njàngale ci lislaam muy imaamu nawawi ca kitaabu tahaara baabu sifatil wudu nettali na fa ne nit ki bu doon dafa am ñaari bopp bu demee bay jàpp bu masaxee benn bopp bi dina ko doy wëlis ba ca des. kon àtte yi ci aju pour jox la firnde rek ne boroom xam-xam yi yaxal nañ ko. amaa nag ñaar yi nga xam ne moom nga cité ci question bi mooy bu héritage taxawoon ak bu ab sëy taxawoon nees koy lijjante loolu it boroom xam-xam yi jàngale nañ ko. bu ñu delloo ci al aalimul allaama al xaafiz ibnu qayyim al jawziya ci téereem boobu mu tuddee at turuqul xikamiyatu fi siyaasati sharciya ca buntu bim jagleel amalul xukkaami bil firasati wal amaaraat nettali na fa ne ci jamonoy saxaaba yi kaa bu nu mel xewoon na ñu indil ko Seydina Umar mu woo jàmbaar ji Seydina Aliyun ne ko na ko àtte Seydina Aliyun karamallahu wajhahu àtte ko. kon masala bi ngay laaj Seydina Aliyun ibnu Abi Talib mi yeneen bi ne woon mooy baabu madinatil ilmi àtte na ko. àtte bi nag d'abord rek mooy ñu def yitte ba xam ci côté héritage bi ak ci côté sëy bi balaa ñuy wax nii lay demee wala naa ñu def gëstu ba xam jëmm ji tabaarakallahu am cër yu bari yi ñaari nit la yu taqaloo wala benn nit la c'est-à-dire ñu gëstu ba xam benn ruux la am wala ñaari ruux. ca seen jamono ñoom Sidna Aliyun jàngale woon na ay yoon yuñ ko mën a xamee. Ibnu Qayyim nettali na ko ci téere bii ma la tuddal. bu ci njëkk mu ne nañ leen bàyyi bañ nelaw ñu seet tabaarakallahu ndax ñooy yeewoo ndoor wala kii day yeewu ba ci kanam keneen ki door a yeewu. bu ñu xoolee ne loolu di niru ñaari jëmm te taqaloo ci benn jëmm fu ñu nelawee rek ñoo yeewoo ndoor kon benn nit lañ benn ruux moo fa nekk. buñ gisee ne nag duñ yeewoo ndoor ñu xam ne kon tabaarakallahu ñaari ruux lañ am. bokk na it ca nañ ko daan xamee mooy ñu jox leen lekk ñu lekk ñoom ñaar jox leen naan ñu naan lekk geeg naan gi nag na tolloo gémmiñ gi lekk gémmiñ gi lekk gémmiñ gi naan ci même benn instant bi. waaw ñu xool buñ demee ba war koo génnewaat bu ñuy tuur ndox wala ñu dem wanag ndax benn tuur ndox lay doon ci benn moment bi wala du nekk benn tuur ndox bii day tuur ndox ba ci kanam bee tuur ndox. bu dee benn tuur ndox la ci benn jamono bi ñu xam ne kon benn jëmm la maanaam benn nit la benn ruuxu moo fa nekk. su fekkente ne nag nekkul benn tuur ndox nekkul benn dem wanag ñu xam ne kon ñaari nit la ndax ñaari ruuxu moo fa nekk. bokk na it ci Seydina Aliyun lam jàngale woon ne mënees na cee xamee benn nit la wala ñaari nit mooy tey bu nelawee xam nga en général nit surtout bu sonnee bu nelawee dana def li ñuy tuddee xëral googu nag bu koy def ñu seet ba xam benn xëral la wala ñaar. su dee ñaari loolu di mel ni ñaari jëmm lañ tañ taqaloo dañoo gis lii di xëral côté bii lële di xëral fële dañuy xam ne kon ñaari doomu aadama lañ c'est-à-dire ñaari ruux moo fa nekk. su dee nag benn xëral rek lay xëral kam benn nit buy nelaw nu muy xërale ñu xamee ci ba tey ne benn tabaarakallahu nit la. loolu nag ci jamono yu njëkk ya noonu lañ ko daan xamee yal nañu leen yàlla fayal. ci jamonoy tey nag xéwal ak yàlla yaatu na ba médecine avancé lool ba kaa yu nu mel bu amee ci saa si médecins yi mën nañ xam ndax kii ñaari nit la wala benn nit la c'est-à-dire li may wax ñaari nit la maa ngi ci jublu ne ñaari ruuxu la am wala benn. loolu moom ci fi médecine tollu tey fa lillahi alhamdu wa shukru dañ koy xam ci lu gaaw a gaaw kam kaa yu bari yi am surtout ci réew tubaab bi.
bu ko defee kon directement rek bu yu mel nii amee dañuy gëstu ci médecins yi ñu xool bu ñu xoolee gis ne kat lii taqaloo nekk benn jëmm nii ñaari bopp yeeg nangam ñaari nit la ñaari ruux la am kon nañ teel a bàyyi xel ci lislaam ne lu ñuy àtte rek ñaari àtte lay doon c'est-à-dire kooku tey nañ dalee ci baptême ba buñ koy ngénte ñaari tudd lay doon ndax dañuy jàpp ne ñaari nit la fa lillahi alhamdu wa shukur bu ñu ñëwee ci ces deux questions yi mooy wàllu héritage bi ak sëy bi ñu njëkkee héritage bi Seydina Ali daf ne woon bu ñu gëstoo ba xam ne benn nit la c'est-à-dire benn ruux moo fa nekk benn am la am kon buy donn benn cër lay doon ni suñu gëstoo ba xam ne ñaari nit la muy ñaari ruux la am ñaari am kon boobaa buy donn ñaari cër lañ koy donnale loolu la Seydina Ali karamallahu wajhahu àtte woon suñ gëstoo it ba xam ne ñaari nit la moom benn jëmm ji taqaloo noonu waaye dafa nekk ñaari nit yoo xam ne seeni jëmm dafa duggalante taqaloo ci wàllu sëy bi l'islam daf koy gàntal loolu la Seydina Ali waxoon ci cas bii mu àtte woon ci kanam Seydina Omar bañ ko waxee waaw ci sëy bi nag mu ne leen sëy bi moom l'islam da koy gàntal kam xam nañ ne ñaari nit la ndax laa yakunu farjun fii farjin wa aynun tandur awra du dugganteeg awra ci sëy beneen bët di ko xool c'est-à-dire tey bu fekkonte ne gëstu nañ médecins yi ne ñaar ñii seen jëmmu taqalookat ku nekk dafa am sa ruuxu bopp waaw léegi nga jël ci misaal mi may joxe rek ñu ne kumba la ak faatu nga jël kumba maye waaw léegi kumba moom buy def rapport ak borom këram faaw faatu xool ko te loolu du mën a ñàkk loolu nag la lislaam du nangu loolu la lislaam dul gërëm moo tax ci côté sëy bi Seydina Ali mu ne bu ñu demee ba gëstu ne ñaari nit la yu seen jëmmu taqalantoo moom sëy bi des koy gàntal mu tegoon ci sax wax te loolu yëpp Ibnu Qayyim nettali na ko ne suñu yégee plaisiru sëy bànneexu sëy ñoom ñaar ñooñu mu ne fokk dañuy faatu ci lu gaaw ba mu ko waxee yàggul dara tabaarakallahu kenn ki faatu benn une heure de temps wala lu ko yées ki ci des faatu kon ci tënk ci côté héritage bi buñ gisee ne ñaari jëmm la ñaari doona lay am waaye sëy bi moom lislaam da koy gàntul comme ni ko Seydina Ali jàngale ndax loolu mu la wax suñu gëstoo nag xam ne benn jëmm la mën na am sax ñaari bopp la am et cetera waaye daal benn nit la mooy benn ruux la am comme cas bi ma faral di gis ci YouTube ak yooyu ñu koy wane ci gëstu yi ma ci def yëpp benn nit la waaw dafa am ñaari bopp bu dee cas bu nu mel moom nañ ko dalee ca ngénte ga benn ngénte lay doon waaye bu héritage taxawee benn donna lay donn waaye it tey bu sëy taxawoon ndax dina mën a nekk wala déet loolu it Ibnu Qayyim wax na ci nee na cas boobu moom gisul fuqaha yi yaxal ci ndax sëyam danañ ko mën a takk wala déet maanaam danañ ko may mu sëy wala déet waaye nee na rek kam sax na ne loolu am na tudd na boroom xam-xam bu ñu tuddee Abu Jamila mu ne gis na ca Faris mooy ca Perse kaa bu mel noonu te jigéen jooju sëy na moom Ibnu Qayyim mu ne kon dañuy xiyaas mooy analogie ne waa jooju nga xam ne mooy soxna soosu am ñaari bopp yi comme ki ñuy faral di gis YouTube ak yu ni mel tey bu doon ab jullit la wala jullit dem ba bugg koo denc dañuy jàpp ne benn nit la comme benn nit la kon mën naa sëy mën nañ koo takk comme ni ñuy takkee yeneen jigéen yi ci des yëpp bu ko defee nag buñ ko takkee borom këram sañ naa bànneexu ci ñaari boppam yooyu mooy ñaari bopp yooyu ñuy gis ne moom la am même buñ gisoon ne am na ñaari awra sax mu ne dina sañ a bànneexu ci ñaari awraam yi ndax dañ koy àtteeb rek bindire bu dolleeku kem xam nañ ne benn nit la bindire bu dolleeku xam nga dana am ci mbindeef yi ñoo xam ne yàlla day dogal li nit ñi baaxoo am ñoom seen bindire bi dolleeku ndax yaxluqu maa yashaa wa yaxtaar comme ni mu ko waxee ci alquraanul karim tey ci misaal mi leen gën a jege rek doomu aadama juróomi baaraam la ñuy faral di gis mais léegi-léegi nga dox ba gis nit ku am juróom benn baaraam juróom benneelu baaraam boobu am ndollante la baaraam boobu sax danay am ay àtte kooku moom mbiru boppam la waaye rek ndollantu googu du tere tey kooku bu doon jigéen boroom këram sañ ci baaraamam bu ndaw boobu lim sañ ci baaraamam yi ci des yëpp kon niki noonu it buñ demee ba xam ne daal benn nit la mooy benn ruux la am même ñaari bopp la am même bu amoon ñaari awra sañ na am boroom kër te boroom këram dina sañ a def ak moom rapport bànneexu ci cëram yooyu yëpp noonu la ko boroom xam-xam yi jàngalee wallahu taala alam wa